wala ambiance bi ñu ngi fii si paas déggal lool Allah subhanahu wa Boyka ñaari wax lañ koy wax ko waa soo demee si Boyka ne ko landam nee na ki ngeen boo sotti bu téeméer du nu daan nga ne ko ñame ki ngeen boo sotti bu téeméer du nu daan soo demee ne ko tamit mag la si aar bi lañ koy dugal mu tari saar bi mais est-ce que mag boobu du leen trompe du nu trompé ndax sotti bu téeméer lay ngeen boo ki ngeen boo sotti bu téeméer du nu daan jërëjëf waaw jëloon na ma boy waaw kooku mag la daa ma bari allo wa sonn ñoo naan ay mooy loolu noonu Boyka mag nga mais mag boobu est-ce que du leen trompe non kooku mu ñu trompé xoolal bu ñu xam waa Fass xoolal bu ñu xam ñun Fass dañ ko cap si lépp war na alxuraani karim billahi wallahi ñun Fass lañu jox dafa leer moom lañu juddoo fépp billahi wallahi amul yooyu rek boobi doomu mbër la doomu mbër jàngel bëreel tigre bu Fass dama loolu yow Boyka dañ ko tayle boy bi du wala xam ne xaalis lamb yoonam nekku si xam nañ Boyka bu baax Boyka dugg na fi am fi dara ñun ñoo jaay suñu combat mais bii du yooyu bii boy bu ndaw bi la wees bi lamb autrement waaw pare nañ si lépp kii lamb autrement la woote xanaa gisoo la ni muy communiqué wees bi ngeen woote wees bi la ñuy woote xanaa gisoo moo fiyaa bi di leen nuyu yéen ñëpp ñu ngi fii tey si Fass ànd ak yéen si Dakar TV tey nag dañ ñëw jël si xale boo xam ne bu ñu tuddee baayam rek ngeen xam ko si làmb muy doomu Moustapha Gueye fils de Tigre xale bi nga xam ne 0 combat 0 victoire mu def bruit si làmb moom nag dafa am beneen facette bi mu ñëwee tey si làmb ñu ngi nii si buntu këram mu war a bëreeg suba mooy premier combat am ñu fekk fi nag ay jigéen ak ay mag ay ndaw ñëpp taxaw pour préparer combat bi suba ma fas yéene jël xale yi rek ñu wax ma tuuti ñoom lan lañ gisee fils de Tigre soxna si na nga def. ça va maa ngi fi. ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi delloo ziar. tey dañ la fekk fii si buntu kër fils de Tigre salan la. suñu mbër la rek suñu frère la ànd ak moom ak mbégte ak joie di ko ñaanal rek ndam. mais yéen dafa mel ni yéen confiance ngeen àndal. waaw parce que dafa ñëw indiwaat làmb yeewaat leneen loo xam ne civilisation la woote pas de banditisme ni rien. mais xale bi bëreegul benn combat 0 combat 0 victoire amagul dara si làmb bruit bi mu andi si làmb lu tax mais lii lan la. suñu borom rek moo koy maye te pare daa ñëw génnee loo xam ne lu raar la dafa ñëw indi sensibilisation wax xale yi solu tekk toog seetaan amul leneen. kon daal moom mooy mburu wes yi. waaw tubaab bi moom rek la ñuy toog français bi. jërëjëf mais soxna si na nga def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. ça va bien. yow yaay kan. man maay Sadia. Sadia doomu Fass. fier d'être doomu Fass. fils de Tigre. waaw moom rek la ñuy topp wesh bi. mais wesh bi pour lan la. parce que suñu mbër la dafa civilisé am na personnalité jàng na en plus yaru na dal na te en plus on a confiance en lui te lii gëj na fi am en fait te papam prouvé na lu nekk ci làmb bi en plus pourquoi pas doomam def comme papam te ñun wóolu nañ ko te xam nañ ni kat dina indi ndam incha allah. yéen daal am ngeen yaakaar si moom. on a confiance en lui franchement. jërëjëf waay soxna. merci beaucoup. waaw tey ñu ngi fii nag Fass xale yi ànd ak confiance boo xam ne kenn xamul lii lan la. fils de Tigre ku ko wax xam nga bu ñu nee fils de Tigre rek sa xel day dem si baayam muy Moustapha Gueye te Fass nag ku ko wax dëkku làmb Fass ku ko wax dëkk bi nga xam ne fii la làmb cosaanoo ndax ñu bëri fii lañ jaar fii lañ jàngee làmb fii lañ xamee lu baree bari tey nag ñu ngi buntu kër bi nga xam ne fii la baayam daan solo xale bi delloo cosaan waaw fils de Tigre lañ fekk nañ fi nag mbooloo boo xam ne kenn xamul nu mu toll waaw mbooloo bi ñu fekk fii kenn xamul nu mu toll tey nag dinañ ñëw
xaw a jël quelques personnes rek pour ñu wax ci combat bi père na nga def. ça va sant bu baax a baax. ñu ngi lay ziar bu baax. ça va nag ziar. yow yaa si kan yow. man de fu laa dëkk nag maam moom a dëkk nag wax dëgg yàlla. ay dëkkandoor ngeen. waaw sama doom la ci man parce que yaayam sama sœur la. xale bi. bruit bi mu andi si làmb lii lan la. doomu Moustapha Gueye rek bruit day bëri bruit doomu Moustapha Gueye dong rek yéen ñëpp a ngi doomu Moustapha Gueye fa mu bëri bruit ñu fi moroom ñu fi jaar yëpp seen baay jaar ci làmb dañoo bëri bruit bu ñu dugg ci làmb kon booy fa mu bëri bruit c'est normal. maanaam xale bi daal tàggat ngeen ko si làmb daal. non dara du mbër bi ngi ci moom kenn dugal ko ci làmb moom ci boppam moo jug dugal boppam ci làmb kon dara mbër bee yëngu ci yaram bi donc fale mu ñëw dugg ci làmb ji. maanaam li ñuy xaar si papam daal mën ngeen ko gis si moom. bien sûr mais da nga koy xool rek boo ko xoolee rek sa xel ci baay bi rek lay dem xoolal baay bi rek macha allah boo ko xoolee rek da nga xam ne ci baay bi rek ngay dem bàyyiwul dara ci papa ji noonu la ñuy ñaanee yàlla tamit mu defee ko ci biir làmb ji rek ci biir arène bi noonu rek. maanaam daal premier combat yéen a ngi xaar mu am victoire si. bien sûr ñun ñëpp moom la ñuy ñaan suba ngeen ñëw fi ngeen xool li fi ne ngeen xam ne ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan. jërëjëf père. waaw incha allah maanaam pare ngeen daal. pare nañ bi yàgg. jërëjëf. tey ñu ngi fii ba léegi nit ñee ngi fi toog fekk nañ fi ay xale fekk nañ fi ay mag waaw ñi nga xam ne ñoo yor Fils de Tigre yàgg sonn si moom yàgg ko defar lépp fekk nañ fi nag ay doomu Fass fekk nañ fi ñu nga xam ne Fils de Tigre ba mu ñëwee ba léegi ñoom la daan àndal ñoom lay àndal ba léegi ñu fekk fi ñaari nit. grand na ngeen def looy sëgg yow. non si bu ma. mais dafa mel da nga tiit yow. non mukk. non da nga ragal kay. mukk. mais ana Fils de Tigre. mbër mi dallu. instant yii waaye suba incha allah. mais man xam nga la moo ma jaaxal si yéen da ngeen ñëw si làmb ji foog ne làmb ji daal affaire da wesh la yéen bu ñuy wax ak yéen sax mais affaire wesh nga ñuy andi lan la. non dañuy ñëw changé rek lu muy laata ñu indi rek incha allah. yéen daal pare ngeen. non fépp. ki ngeen ñu bëreel est-ce que xam ngeen ko bu baax. non nice. waaw baax na. grand na nga def. ça va bien merci. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax yow. tur bi nan la. man Ibrahima. mbër anam. mbër mi ngi dallu. mu ngi si biir. non newul fii de. mais noo leen préparé combat bi. non combat bi préparation bu sérieux waaw ak concentration bu doy suba incha allah jàpp waa ji mooy loolu faxas xooli keneen. yéen daal pare ngeen. bu yàgg. jërëjëf jaajëf ñu dugg si biir xool ñu nekk si biir xool ni ñu préparé combat bi ak làmb ji tey nag fekk nañ fi kii salaamaaleykum. waaleykum salaam. père na nga def. sant yàlla ak moom. tur bi ak sant bi. Fay Koli. Fay Koli. yow yaay kan si kër gi. man si kër gi laa bokk parce que dama fii luwaas mais si kër gi laa juddoo fi laa yaroo. waaye maanaam yàgg nga si kër gi daal. waaw bokk si kër gi. Fils de Tigre. waaw. bu ñu nee Fils de Tigre. bu ñu nee Fils de Tigre mooy xale bu bees bii ñëw wax doon xale bu bees sax bon tëb fi dëkk juddoo fi màggee fi yàlla def mu def si biir jàngam mooy jàng ba am BFEM ay waajuram yóbbu ko Europe mu jàng fa am fa bac yàlla may ko fa mu am fa xewal xelam ñëw si làmb ay waajuram topp si mu dal si dugg si làmb ji mu doon new generation boo xam ne dafa ñëw pour bokk si làmb ji te xam naa ne nii mu ñëwee bu ko ñëpp toppee rek changement dina am parce que lu bi mu ñëwee dafa ñëw pour changer visage wu làmb wane ne làmb du banditisme du affaire rébellion mais intellectuel mën na bokk si làmb xam nga li ma la bëgg a wax intellectuel mën na bokk si làmb làmb sport la business la làmb mën na jur lu bari mën nga si gagner xaalis créer si emploi mais pas gagner xaalis pour jéem si wane ne deewul bëri nga doo si xalaat investissement. ñun daal dañoo gis ne maanaam xale bi ba mu ñëwee si làmb ji ak làmb lu mu làmboo lépp affaire de booy banlieue nga gis booy banlieue ni ñuy yëngatoo ni ñuy defee yëfu banditisme mais xale bi dafa ñëw ak beneen facette ak beneen philosophe booy wax ak moom sax moom dala naan làmb affaire de civilisation la tey Fils de Tigre loolu mu andi si làmb yéen di ay magam di ay papam
tey lan nga ñu conseillé waa làmb si loolu. macha allah parce que moom laay wax ni man na lamb du question banlieue sax lamb Sénégal la lamb Sénégal moo ko moom bon bu booy bi ñëwee ba indi beneen look wane na intellectuel la mais faalewul affaire jàng faalewul affaire bureaucrate dafa ñëw pour bëre wane ne bëre bi mun na si am dara mun na si créer dara mun na si investir dara moo tax ma wan leen rek lamb du affaire banditisme affaire de business la da ngay bëre pour tekki pour mën a créer dara mais pas pour bëre pour jéem a jël alal bi di ko pour créer woo bu booy bi look bi mu ñëwee ni léegi booy bi mun na changer mentalité lamb pour ne lamb c'est pas pour agression pour violence lamb dafa bokk ci civilisation lamb dafa civilisé c'est très noble lamb yëfu noble la donc sportif bu nekk ci biir lamb war na yow ne noble nga si meekuloo pour dem rek pour jéem a je ne sais pas quoi dire pour jaay yëfu banditisme di wax ne man su ma bëriwul damay dem agression. Pourquoi agression? du pour agression. dem pour jéem a daan doole pour am dara la liggéey la métier la. da nga dem pour ëllëg nga tekki mun a def comme Aziz Ndiaye ni mu def keneen promoteur ni mu def yow sa bopp boo demee ba gañ xaalis mun nga investir xaalis def si leneen. bul xalaat ne rek su ma bëriwul damay def agression du métier du liggéey mujj bu bon ngay mujjee am après ñi nga doon agressé ñoo lay tane ëllëg donc c'est pas question de violence question de business la lamb man noonu laa ko gisee. jërëjëf père. waaw maanaam Fils de Tigre daal pare na yéen. non macha allah. suba daal ndam la. non stress la ñuy dundee fi mu nekk nii gëm nañ ko yaakaar nañ ko. te ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla may ndam. amiin te yàlla may ko mujj bu rafet. jërëjëf merci jërëjëf père ba léegi boo gisee ambiance bi am fii tey waa jóge nañ si kenn si ay waajuram mu andi contribution bu baax si làmb andi condition bi yoo xam ne ku ko dégg di nga xam ne lii làmb du ay affaire de banditisme du ay affaire de malfaiteur ak yooyu noonu làmb affaire de noble la. tey ku dégg waa kër Fils de Tigre lu ñu wax ak ambiance bii nga gis fii tey nga xam ne lii lamb lii rek la baaxoo waaw ndax tey xale bii bëreegul benn combat zéro victoire amagul dara mais ambiance bi muy andi si lamb rek jar na lu ne tey boo xoolee buntu këram suba mu war a nekk combat am premier combat am xale yi ñëpp bàyyi seen lépp ñëw taxaw fii di ko supporter ah di ko bàyyi xel tey amuñu lu dul Fass xale yi tey ñu fekk fi ay magam fekk fi ay papam fekk ci ñëw fii nga xam ne fii la baayam daan génnee baayam Moustapha Gueye ku wax làmb wax Fass tey nag buntu kër gi fii ñu nekk nii fekk nañ ci ay papam ay magam ay frère am ñëpp ñëw taxaw si ginnaawam pour suba combat bii muy bëre mu nekk premier combat am yàlla may ko ci ndam tey nag fekk si nañ fi ay grand ni nga def. maa ngi sant yàlla. ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi leen doole ziar. mais grand yow dafa mel ni da nga tiit. non nu ma tiit mais tiit non béykat tiitaluñu dama am confiance bàyyi Sëñ Tuubaa bàyyi alxuraan mais grand est-ce que xam nga Boy Ka yow. tiitaan naa ko mais Fils de Tigre moo gën a taxaw. Boy Ka boo seetaanee seen dernier signature mu ngi naan kan. yow sa supporter ñoo ma yab mais yow yaboo ma. waaye dafa doon jéem a napp rek loolu xam nga waxu nappee la quoi mais bés bu ñu simee ko ñoom ñaar da nga xool ñoom ñaar kan moo siy mbër ak kan moo yor forme mbër. mais grand yéen confiance bi ngeen àndal nii si xale boo xam ne mu ngi soog a ñëw si làmb. non xam nga Fils de Tigre suñu kanam la juddoo foowee suñu kanam avant muy dem Europe doon. daan ay moromam ay xale di daan di barke alxuraan karim bu fekkee loolu ba léegi mi ngi si yaramam combat bi xoolal du yàgg sax billaay wallaay gars yi mbër la ñu yor de. yéen daal pare ngeen. barke Seexul Xadim xoolal di nga ñëwaat fii incha allah yàlla daf ñuy may ndam si kàttan suñu borom. maanaam daal suba daal fii la ñuy feetoo. incha allah si kàttan suñu borom même ku dul Boy Ka sax Fils de Tigre da lay def bagage barke alxuraan karim billaay wallaay. mais wesh bi ngeen ànd si làmb la. non ay wees jërëjëf. waaw yàlla may ndam. jërëjëf ba léegi rek ñu ngi fii si buntu këram fekk fi kii moom xaw ma nijaayam la xaw ma papam la xaw ma sëriñ bi la
père ñu ngi lay siyaar. ñuy delloo ziar bu baax a baax alhamdulilah. ah yow dafa mel ni yaay Mara bi. waaw man Fils de Tigre sama cousin wu xarit bi la quoi ma sama xarit bi nag ñoo àndoon ñëw nii pour soutenir ko di ko ñaanal yàlla defal ko ndam lu sedd guy incha allah. te su mais Fils de Tigre di doom si Moustapha Gueye xale bi ñëw si làmb rek créé fi bruit bii mais Fils de Tigre. macha allah Fils de Tigre liñ naan kéwél du tëb doom jëbbati doomu mbër la macha allah te papam ku ne gis na lim def si làmb moom it li ñu gisoon si papam yaakaar boobu lañ ci moom te yàlla bu koy yàlla tas te am nañ yaakaar bu baax a baax li papam def si làmb moom dina def lu ko raw am na ci njort bu rafet te dina def lu raw li papam defoon si làmb macha allah yàlla na ko laal lafal cat rek yàlla mooy ko wér yàlla lafal ko cat surtout ndax bruit bii nii wax dëgg fa yàlla si koy doog a bëre defe naa ne ñun ñëpp ñu ngi koy doog a gis moo tax dinaan yàlla daal yàlla lafal ko cat bu baax a baax suba yàlla may ñu ndam lu sedd guy si barakatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mais xale bi open press bi mu def man gis naa ay mbër yoo xam ne bëri nañ 10 combats amuñu lii xale bi am mais Ndakaaru dafa mel ni dañoo namoon xale bu mel nii. macha allah comme ni nga ko gisee rek noonu la ko ñëpp gisee. moom dafa dekkilaat cosaan daal mën naa ne ndax ñi frustré woon ñi namoon lii nii ñëpp boo xoolee ñëwaat nañ ñëpp daf leen indiwaat te ñëw bi naturellement la ñëw comprendre nga ñu ñëpp li ñuy def dañ koy def naturellement bëgg gi nga ko bëgg naturellement moo tax ñu ñëpp ñu engagé wu si nii di ñaan yàlla lafal ko cat rek ndax comme ni nga ko waxee rek bëri na ñu bëree bay bëgg a dee li mu am démb pour bër am ko jafe na yow mosoo bëree ñëw macha allah soo bon presse del ba am sax lu sut suñ jot loolu duñ ko defee lu sant yàlla bu baax a baax di ko ñaanal yàlla fal cat rek yàlla na ko yàlla fal cat. maanaam li ngeen yaakaaroon si Fass daal gëm ngeen ne xale bi dina ko accomplir. incha allah espoir boobu noonu ñun ñëpp moom lañu am ñun ñëpp yaakaar boobu lañu am ci moom te yàlla bu yàlla tas yaakaar yàlla na yaakaar boobu ñëwaat daal ndax li Fassu démb mun naa ne moo boo xoolee open presse démb bi ñëpp a ñëw daanaka te kenn woowu leen ku ne da ngay toog sa yaram tàng booy lu lay indi sax doo ko tey mooy wane daal namoon nañ lii waaw namoon nañ la te yàlla nañ yàlla lafal cat yàlla musal bépp mbër musal bépp mboole bu jullit yàlla may nañ ñun ñëpp jàmm suba incha allah ñu bëre daan ñibbisiwaat si jàmm. jërëjëf waaw ba léegi rek ñu ngi nii ci buntu kër gi ambiance bi moom kenn xamul nu mu boo xoolee mbooloo bi yëpp Fils de Tigre moo leen fi andi di doom si Moustapha Gueye te ku ne Moustapha Gueye wax làmb ndax boo nee Fass ne Mbaye Gueye boo nee Fass ne Moustapha Gueye boo nee Fass ne Gris Bordeaux tey nag làmb andi lu bees andi xale boo xam ne dafa ñëw si làmb muy doom si Moustapha Gueye nekk xale boo xam ne phénomène bi mu andi si làmb nii maanaam gëj na am si làmb xale boo xam ne dafa bëreegul premier combat amagul victoire amagul défaite amagul dara mais mbooloo gi muy dégager ak punch bi xale bi dégager rek maanaam jéggi na jéggi boo xam ne kenn xamul kenn mënu ko natable xale bi nag suba moo nekk premier combat am xale bi nag suba lay war a confirmer li ko nit ñi di toppee xale bii nag làmba ngi noonu làmb nag reenu ñam bi la kenn xamul fu muy demee waaw grand na nga def ñu ngi lay ziar mais yow dafa mel ni da ngaa xaw a ragal de. non man dama si bokk si la presse la comme yow. looy wax ni yow noo gisee xale bi. c'est le nouveau phénomène de la lutte sénégalaise ñëpp xam nañ ko boo gisee da nga yaakaar ni maanaam Mouhamed Ndao tey jii bés la Sénégalais yi amal même feeling bi muy dégager même acte yi muy def la fekk tey jii mu daal di ñëw wane li nga xam ne moo nekk West changer complètement la lutte sénégalaise indi beneen monétisation bu bees ça veut dire que tey jii mu ñëw nekk xale fekk loo xam ne mag yi moom loon def kenn changé à part Mouhamed Ndao tey mu ñëw changé moom mu ñëw tamit nekk comme Mouhamed Ndao tey ba changé woon man tamit damay ñëwaat changé waat indi leneen indi xale West comme ni koy waxee West moo ko xam ne day ñëw si làmb sans violence ñëw sanku ba set amatul ay comme ni am maanaam ni wane si banlieue bi donc mu nekk carré amatul bantis amatul dara donc loolu la woo si li nga xam ne moo nekk ay fansam ay waa Médina te Médina tamit dafa nekk kàcc boo xam ne mën nañu wax ni kàcc West la parce que ñoom jàppe woon sax la majeure partie dañuy jàpp ne du kàcc banlieue donc kàcc la boo xam ne comme kàcc résidentiel la ñoom noonu la ñuy dundee donc moom tamit gëm naa ne bu ñëwee noonu kon waru bett kenn
mais xale bi feeñam ak buzz bi mu am nii presse bi dañ ci joué lu bëree bëri. mu nekk xale boo xam ne pour la première fois ñu gis lii si làmb presse bi may ko doole benn doole bi nit ñi sax ñu ngi naan presse bi ñoo ko may lii mu am nii yow noo ko gisee. mais àdduna moo demee noonu ku sa bàyyi nekk si dara ak ku sa bàyyi nekk si dara bokkul lu Balla Gaye di wax naan moom xaalis làmb lañ ko ngéntee même chose que booy bi xaalis làmb lañ ko ngéntee xam nga tey jii nii ñëpp xam nañ ni Yékini mbëru mag la bu muy ñëw kenn mayeelu ko tànk mu dem ba nekk roi des arènes loolu moo ko liggéeyal boppam mais tey jii doomu Yékini bu ñëwoon di bëre forcément bu nee doomu Yékini rek mbooloo mi yëpp ñooy ñëw parce que papaam lu mu fi def la kii di Fils du Tigre papaam moo mel noonu papaam moom lañu def mooy wax ne xam ne man nañu moo dàqoon bëre si génération bu doon bëre Dakar yëpp ñu ñooy jóg ba léegi rek gis ñoo xam ne ay fan si Moustapha Guèye lañ ñooñu dañuy ñëw fekk si ko du question maanaam journaliste yi ñoo ko faral ak yooyu noonu maanaam chance boobu la am tey jii day exemple Messi boo demee si télé bi nga journaliste bi nga nekk tey jii bu fekkoon ne tey jii nii suñu papa ay journaliste lañ bu ñu ñëwee carrément duñ sax def 1 mois si presse bi dañuy dem si kaw donc loolu chance la boo xam ne peut-être ku muy bëreel amu ko waaye tamit chance bi nga xamante ni ku muy bëreel am na ko parce que si carrière am dina wax ne maa njëkk bëreel Fils du Tigre bañ ne ko signé ci contrat bi loolu la wax nee na carrément man lan moo tax ma jël la parce que tour bi nga am la kon ça veut dire que moom combat bu mag la si moom parce que bu ko daanee dañ ne kii moo njëkk daan moom moo freiné Fils du Tigre ñaan ñu ko yàlla mais tamit Fils du Tigre bu ko daanee tamit dina wax ne dañuy wax bu amee dina amaat chance amaat yeneen combat parce que dañ ni kii mu moo doon bëreeg Fils du Tigre ça veut dire que fu mu toll nii nag chance si ñoom ñaar ñëpp mais jàpp naa ni moom si waxam je ne sais pas est-ce que pression la war a doon si moom ça dépend si li nga xam ne nii maanaam encadrement bu mu yore parce que des fois genre mel ni mën na doon pression si yow comme ni ko waxee sa papa nekk mbër nga bëgg ñëw bëre mën na doon pression bu mag a mag si yow parce que fu mu toll nii moo xam xale jigéen yi moo xam góor yi moo xam wes yi moo xam waa banlieue ñëpp mën nañu wax ni combat bi moom rek moo fi nekk mbër boo xam ne ñëpp moom lañ faral. maanaam ñëpp moom la ñuy xaar. ñëpp moom la ñuy xaar ñëpp moom la ñuy faral sax waxuma la xaar bi de mais la majeure partie des Sénégalais ñëpp moom la ñuy faral boyka ñu ko faral mooy ñi nga xam ne nii moom moo nekk ay mbokkam mais parce que kii papa bu mu fi def loolu moo tax si loolu lañ koy xalee en plus mu ñëwaat tamit innové ne moom booy wes la commencé indi ay t-shirt yu bees ñëw ne ma su may ñëw damay sama fax yi duñ ñëw comme fax yi ñu ñëwee sol ay plastique mais non day ñëw dio parfum sangu ba set ñëw taxaw tribune yi innové te yaa ngi gis tamit signature contrat bi pas signature contrat mais conférence de presse nga xam ne ko def na ko nit ñi bëri après ay booyam ñëw di ramasser li nga xam ne moo nekk poubelle yi loolu c'est la première fois mu am li nga xam ne moom moo nekk si làmb wala fekkee c'est pas la première fois c'est la deuxième fois donc loolu moo tax ni peut-être phénomène la daal phénomène la si làmb. jërëjëf merci beaucoup. ok ba léegi nii ñu ngi. DK TV mooy Dakar TV people. man Niakharañ Lo aka Faramareen Music maa ngi seetaan DK TV. voilà man la Mame Fatou Ndoye maa ngi seetaan DK TV. Maabo jaajëf waay DK TV. kon man El Hadj Bekay Mbaye maa ngi seetaan DK TV. man Malick Thiandoum maa ngi seetaan DK TV. oui man Moustapha Guèye maa ngi seetaan DK TV. man Viviane maa ngi seetaan DK TV. yes I Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people ah. waaw man El Hadj Abou Bilal Koutia damay seetaan DK TV. pour yu am solo. ngaa ko blende maa ngi seetaan DK TV. Dip Doundou Guiss DK TV. Malomzo Dal maa ngi seetaan DK TV. léegi ma liggéey DK TV way dina ko seetaan waay voilà. yal na ngeen nekk ca kanam li neexul. DK TV. connecté wu leen.